tëngërëm lañ leen di wax saa su nekk rek ñi safoo site internet di Buzz M TV Sénégal bu leen fàtte di abonné di bës cloche de notification yi ngir dara bañ leen a raw ci seeni xibaar. dal leen ak jàmm mbokki internet yi safoo di seetaan Buzz M TV Sénégal cant ak ngërëm ñeen na leen si topp bi ngeen ñuy topp saa su ne di fi taataani xibaar la chaîne des patriotes comme ni ñu leen koy waxee saa su ne bu fekkee ne kan nga ci chaîne bi bul fàtte abonné bës cloche de notification bi aimé vidéo bi partager commentaire. mbokk yi dañuy ñëw si vidéo bu am solo gannaaw cool yi bari na kii di Ameth Ndoye ak ñeneen ñu ne mel jamono bi nag dañoo taxaw temm ngir ragg kii di Moustapha Diakhaté si kaddu yi nga xam ne yëkkati na ko tegoon ko si kaw président Bassirou Diomaye Diakhar Faye ba nu teg ko loxo dinañ si ñëw ak ay jàngat yu am solo tax ñu jàpp ne justice bi taxawut njaaxanaay maanaam daal dafa far loolu nag si leen di ñëw. Adja Seynabou Niass lay bu yoo amoon 92 ans nekk mag si Ahmed Khalifa Niass moom moo fi bàyyeekoo ñu koy ñaanal suñu borom subhanahu wa taala yërëm ko te xare ko àjjanay firdawsi mbokk yi dañuy teewlu vidéo bi ak jàngat yu am solo yi nga xam ne nag amal nañ ko. ku xool nguur gi ni muy doxe nga xam ni justice nag Sénégal mi ngi jubbantiku gis naa benn booy boo xam ni indigne de ce nom Ameth Ndoye taxaw naan day kaasal Moustapha Diakhaté naan justice bi nangam moom justice bu ne ci yoon ak bu mën a toléré ñu ñaanal ko clémence moo tax mu taxaw di wax mais kon nigéen mi ngi ci kaso bi te lim def am na réew yi mu ko doon def duutul dawal duutul am permis duutul taxaw sax fa ni passé permis maa ngi dégg son yi bu yóbbu di ko wax maa ngi koy saluer au passage yow ndaka nga mën a dawale yoroo permis mbëkk nit daw jël permis jàmbur xaw ma attestation jàmbur di ci dawale te boroom yëgul léegi yow loolu ñu tëj la 15 jours bàyyi la billaahi bu doon nguuru Macky Sall Ngagne Demba Touré di dawal te yorul permis mbëkk nit moo xam gaañu na moo xam gaañuwul jël permis jàmbur wala attestation jàmbur di ca dawale billaahi dina def ci kaso bi ñetti at ñu koy door a àtte ndéem deen ko àtte ba leen seen lii ngeen def di jaxase xeli nit ñi paa bii li muy wax dafa waxuwul yéen ñi koy jey dina ci ginnaaw di ko pousser nag kenn poussé wul sa baay mi wax lii muy wax kenn poussé wul sa yaay mi wax lii mu wax kilifa nekk di war a jaamu ji yàlla mais femme boobu nekk Sénégal set ku ko ci moytuwul xawma Penda Badji tudd xawma woon tudd ñuy jàpp ñëpp plateau ba lañ leen jàpp dañ leen di bàyyi ñuy ngalala di wax rek ba ne la noos dugal ci katal baax na nga classe Moustapha Diakhaté gi maanaam doo xam lan mooy seen problème quoi ñoom dañoo dem ba jàpp ni régime bi changé gul quoi waaw di jël ay kàddu yi ñaaw di ko teg ci deru président ay guña fiyee mooy lan kàddu googu sax sans nga expliquer ko wala nga tekki ko maanaam dafa ñaaw quoi guña fiyee jëmmi kàddu gi rek dafa ñaaw di wax lu la neex toog ci say télé di wër yow lan la Moustapha Diakhaté man waxam ji lan la man ci réew mi yow fa nga féete woon ña nga àndaloon yàlla dogal ni seen nguur këpp na nga fa taxawe woon Sénégal yëpp xam nañ ko ñii jël réew mi tey poste bu neen nga ni nañ leen dàq nañ tas seen parti nañ leen rey ñeen ñu dugal leen ci kaso bi yaa ko doon wax léegi nguur gi daanu na doo dem nga toogi gëm yàlla jaamu ji yàlla léegi naa ñii naan am na ay 75 ans ñii naan ay 80 ans lu mu ci mën a doon yow fu ñuy defaree réew mi moom Moustapha Diakhaté mënatoo ca dara waaw yow réew njagug réew mi moom yow du yaa koy expliquer wala du yaa koy def du yaa koy wax ñii man nañ yërëm seen njaboot yi gone yu ndaw wër la di la wax loo ngay wax ba dugg ci loo xam ne xamoo ko ñu jàpp la tëj la ci kaso bii ñu toog continuer di noos seenu noos ci internet yi ay xale yu ndaw a ci ne di la jey di la xamb di la accélérer ngay wax loo wërta wax di def loo wërta def dugal la foo wërta dugg rek. soxor mooy noonu borom bon xol mooy noonu borom Moustapha Diakhaté yàlla nañu yàlla musal ci li la dal yàlla nañu yàlla may mujj gu rafet mujj gu ñaaw weesuwul ngay dem bay am 70 ans di wax luñ lay dugalee ci kaso ak di la génne ndax mënoo am maîtrise sa xol di bon sa xol di naqari parce que da nga daan am l'argent facile pendant des années mënatoo ko am
yow ku la xool xam ne taluloo jaamu yàlla. onsu billahi mina sheytaan rajim. ñii ñooy magu kasara yi. ñii mooy mag ñi nga xam ni ñoo tardeel Sénégal. ñii mooy mag ñi nga xam ni ñoo gën a ñàkk jom. parce que ne serait-ce que sa santé yow xam nga ni à ton âge boo demee bay laal 70 ans jëm 75 ans booy dugg kaso genn wàllu nit ngay nekk ràmm ja ca biir kaso bi ah manque d'oxygène normal bi ci biir kaso ba yaa ngi may dégg problème dermatologie bi nga nar a am maanaam sa épiderme bi yëpp infecté ak ay picc ràmm xajul ci mag buy jël âge non Moustapha Diakhaté moo ma jaaxal dëgg waaw doo sàmm sa bopp yow fi mu nekk nii wax lu ñaaw ñu lay dugal ak di la génne rek lii mooy wane ni sa xol dafa mës a bon te doo nit ku baax maara day taal. moo tax it yàlla toroxal ko moo tax Moustapha Diakhaté torox tàndi ji yéene woon Ousmane Sonko moom la yàlla këpp ci kawam moom dafa alku dañ koo alak dafa alku torox teg ca waaw moom dafa alku nit ko alak kuñ alak la waaw dafa alku ba pare torox waaw yéene lim yéene Ousmane Sonko yëpp dafa këpp ci kawam Ousmane Sonko mooy koo xam ne lépp lu ko waaye yéene booy woo xam ne ci sa kaw la jëm la nga ko yéene ci sa kaw la jëm waaw lu ko waaye yéene rek yaa ko ciy jiitu waaw bu dee lu bon yaa ko ciy jiitu bu dee lu baax it donc moo am ca nga am ca rek waaye bu dee lu bon ci sa kaw dong ci yow mi ko yéene ca lay yem waaw Moustapha Diakhaté dafa alku waaw moom dafa alku nit ku alku la dañ koo alak. asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu patrie di ñu ngi leen nuyu ci suuf si di leen siyaare bu baax di leen ñaanal bëccëg jàmm ak salaam di ñaan suñu borom boole ñu ko defal di wax ne naafeq yi wax ne loi offense au chef de l'État dañ ko war a supprimer lu tax ba fi Macky Sall nekkee lu tax waxuñ ko woon mu supprimer ko man nit ñi Sénégal yi am na ci ñoo xam ne ku leen gën a bon ak ku leen gën a ñeme yàlla ak ku leen gën a naafeq surtout nag lenn ci avocat yi ñeme yàlla goo xam ne sëñ bi nit koo xam ne ragal yàlla dara lan moo tax Macky Sall ba mu fi nekkee waxuñu ko woon mu dindi ko nekk ba ñi nga xam ne tey ñoo téye loxo sàcc yi yëpp mboolem ñu doon sàcc alal dem fi ne tey ñoo fi nekk di coow rek koo gis muy coow wala muy sabote wala muy sikkal wala muy contre ñi fi nekk xamal ne benn ci sàcc yi la bokk wala ñu doon sàcc di ko jox ña doon sàcc di ko jox amatu ñuy sàcc moom mi doon sàcc amatulum sàcc ay sàcc dong ñoo fi nekk yoo xam ne amatu ñuy sàcc di tànqal nit ñi di sonnal nit ñi waaye bu soobee yàlla xaw ma fu ngeen di sàcceeti de waaye du mii réew di Sénégal ku fi bëggatee sàcc mboolem sàcc bu fi nekkoon daal booy woo nga génn réew mi dem sàcc feneen waaye Sénégal moom dootu leen fi sàcc seen coow lu bëri yëpp du tax ngeen amati lu ngeen sàcc de sàcc moom dakk na bu soobee yàlla dootu leen fi sàcc dara waaw te kuñ ci jàpp dañ la dugal ci kaso gi te doo ci mën dara yow ab sàcc naka la ko nit mën a wala ab criminel dugal ko ci kaso nga taxaw ne danga koy défendre pour ñu génne ko xanaa yow sàcc nga ko moom wala criminel nga ko moom lu tax Macky Sall ba mu fi nekk waxu leen mu dindi loi bi loi offense au chef de l'État xanaa du moo ko fi indi lu tax waxu leen ko mu dindi ko même bu fekkee indi ko fi lu tax ba mu fi toogee wax leen ko mu dindi ko waaye bon ngeen te xam nañu bonee trop waaye da ngeen toroxde xal ko ngeen rek waaye da ngeen di gën a toroxde ñii daal képp ku leen opposé booy boo xam ne ci toroxtaan da ngay dund ci ngay dee da ngay gën a xala ko bër bu set da ngay gën a naqar ci ngeen dund li ngeen bëgg kenn du ko def duñ bàyyi benn sàcc wala benn criminel duñ ko bàyyi mukk mun leen a wax bu xeeboo ngeen wut junne avocat millions avocat waaye dara du jëriñ dara li seeni avocat bëgg duñ ci def dara bu soobee yàlla dara lañ ci du def parce que seen avocat yi nag ñoom a yem di tappale rek di def. xam nga bu fekkaan après la fekk pour nga analyser day jafe mais ñun avant ak après ci benn régime rek la ne arrière muy bu président Macky Sall
ñëw ci régime Diomaye kon mën ngaa jàpp ni président Macky Sall mooy après Diomaye mooy avant Diomaye mooy après boo analyser rek nga xool jàpp yi nga xam ne jàpp yu sérieux la di leexi Diomaye li mu wax laa gëm nee na dinañ jàpp nit ba tëj ko may soo yëg ni jàpp nañ kooka Sonko di ko door a yëg te loolu mooy dëgg Moustapha Diakhaté mi kan moo yaakaar ne wax ji mu wax deen ko jàpp mais am na ñoo xam ne expert lan en communication dañ leen a jël teg leen cybersécurité ñii ñu teg leen section de recherche ñii ne police ñii ne gendarmerie ñu ni leen yéenay surveiller communication bi sénégalais yi def ci biir réew mi ak bitim réew ba xam lii am na benn inconvénient bu mën a jural population bi wala am na benn loraange bu mu leen mën a jural ñooña ñoo ceytu ba xam ne Moustapha Diakhaté waxam ji du wax joo xam ne juñ war a bàyyi muy law la kun jàpp rek daam loo def